Assalamu alaikum mbok internet ci Yadi TV. Assalamu alaikum wa Sénégal. Assalamu alaikum wa Adina. Ñu ngi leen di nuyu bu baakha baax, di leen ziar, di leen sangal. Bienvenue dans votre deuxième numéro d'émission Kaolack Spectacle. Di leen fatali que ne Kaolack Spectacle dañ ko mettre en place pour fépp spectacle am ci diwaanu Kaolack Nangal ñu andi ci ak yeen di leen ko dégtal. Mais tamit di fassal bépp nanar bu nekk ci diwaanu Kaolack Nangal. Présentatrice Fatima, c'est nak Ousseynou Layat, monek ci caméra. Kon so li taxilo touti rek ñu duggal générique. Légui te ñëwaat dara suñu invité. Bonsoir chers amis internautes. Ah, xalé bu ñu wara dalal tay nak gaay moy le grand tambour major. Un jeune pétri de talent. Xalé bi nga xamné ni képp ku mu bokkal génération bay nga ko xel car il fait partie des meilleurs. Xalé bi nga xamné ni sa bu sajjé goor ak jigéen mag ak ndaw daw wisiko ndax comme niñ koy waxé rek sabax moy téléphone sans fil mais jëm ji ma togal moy wifi gratuit car bu ko gaay dégg daw modou nuy na la ah sama xat ma ngi lay fay Tima yeen ci jëw bu baaxa ba way ma ngi sant borom Touba kon xama bay la nga nuy mbokk internet ya TV waaw salam alaykum ma ngi nuyu ñepp di nuyu aduna ñu nuyu ñi nga xamne tamit ñom la bokk dekkonul fi muy fan région de Kaolack rawatina sar gi ma dekk di nuyu suñu sama wajuri di nuyu tamit yeen ñi nga xamne yeen wa yaa di Sénégal waaw ngeen caméra wul baaxul ma ngi nuyu kan moy Modou Diagne wa Modou Diagne ngi ni de Modou Diagne de ni ben artiste bo xamantene suñu borom dal mo dogal ci mom artiste mo bind ci mom artiste mu wara def artiste data lata ma judd ndax jëma ñewul dama judd rek dem jangiar dama judd fekk sa mam diko def sama bay diko def kep ko xamantene rek jang nga sante nga juddo ci art yoro ci art mo waral may def art ok donc suñu ki est xolé bu baax da nga téla dugg ci art bi dama ñewul dama ci dugg de manam dañu ko ngenté dama ci manam dama ko namp namp machallah namp la wa ok légui ñu gis nga nek jeune choisir top fi sa kef pour tant fi sa doole ba amo problème ngay jangoté wa dedet ma ngi sante yalla bax ndax nit mom fepp fo nek rek di fa gis sa bop sante yalla la ndax bari na ay artiste yo xamantene ni kenn ku ci nek rek suñu borom amna lu la may kon tay day ko sante yalla man sama borom limu ma may te denk mako dama ko ci sante bu baakha baakha baax wa du yalla ni relation nga am ak yenn artiste yu nek Kaolack ak yenn tambour major yu nek Kaolack et en même temps Dakar aussi wa relation mom wax deug yalla jam ak salam la man ñep jam ak salam la am ñep machallah xawma kenn xarma yalla ku japp na mu dañ amna ak yow xarma yalla yaak nax sa bop ndax kenn ku ci nekk rek suñu borom amna lu na may ci amna lu bind ci yow mu dañ mu lu ko xagn kenen ak kenen mu lu ko xagn mu dañ tamit diko yalla may yow mu ko ko xagn kenen ak kenen mu ko xagn kon relation bi dafa wara manam neex ratax muy dem la ci dikalante lool moy relation bu baax te aussi ok Modou aussi ñu gis aru Kaolack dañu doon dégg fu ne diw Kaolack quoi la di Kaolack quoi la mais léegi yow dafa wàññee bu baax dégg tuñu nekk bu baax lan mooy problème aar bi d'après toi Dakar wala Kaolack ci Kaolack ci Kaolack non maanaam génération bi xew ak bi xewoon dañoo bokkul nag parce que suñu papa yu njëkkee ñoom dañ doon tegle di tëgg ay maanaam weer duñ sax noppalu waaye ñoom nag bu njëkk ba ak léegi bokkul ñoom liñ doon fayeeku ak aar boobu bariwul ñii def aar bariwul looloo waral tey ñu looloo waraloon ñoom duñ tax duñ toog bi ñaari fan te tëggiwul mais fi mu ne nii Kaolack waxuma la Kaolack mais dama naan àdduna ñëpp ñëpp doon artiste géeri sax léegi artiste lañ da ngay gis ku jékki-jékki yor fee sabaram di tëgg ngay gis ki yooyu yor ay bongo bi jeu ji xaw ku nekk bëgg a kii mais nag fan ndox daan taa boo fa demee fekk fa tepp tepp ndax ñii gëm aar ba tey ñi ci am fula ñi ci am fula ñi ci war a am tekki tamit ñi ci tekki parce que dañoo am cër buñ jox aar man aar daf maa jaral lu ne aar daf maa jaral lu ne parce que tey jii boo seetaane samay spectacle yu njëkk yëpp ak léegi sax ça fait deux parce que tey yaa ngi gis Modou Diagne mu ngi jënd ay cascalier yaa ngi gis Modou Diagne jënd na ay clavier ay tumba xam nga loolu yëpp nag soo gisee nit di ko def bëgg aar tax ndax am na ñoo xamante ne aar jarul leen loolu ñoom lañ dem tëggi rek programme am xaalis dem ñibi déedéet dafa am ñoo xamante ne aar lañ ne jaral pour ñu jouer affaire wala ñu teg ko mu rafet nit ñi xool ko content wala nga jouer affaire yi nit ñi content loolu c' est important pour nit ñi tamit di ko bàyyi xel parce que tamit aar boo ko ñàkkale fu la mu ñàkkale fu la waaye boo ko joxe cër bi moom dala ko delloo looloo waral kii ne
boy jaay mad sax wala nga jaay tol sax am ci fula xam nga lolo waral tay ji ñu bari bari tay ji do comme tay suñu papa suñu sen mosu sen wal wen légui nak génération bi xew waaw machallah ñu ñuy liggéey ñuy liggéey machallah liggéey bobu je pense que mom mo fay légui ndax té gis nañ la ci benn tube bu def bombe muy Mindi ak Titi waaw donc lan moy sa relation ak Titi eh koku sama yaay titi mom sama yaay bopp la dama nan sax yalla ñu boole yalla ñu boole waye bëggal na ma bopam bëgg go xamantene man mako raw c'est contre Louis de Mer barki Serigne Sallou mom dañu doon jouer ci fi alliance yalla def ma dem may jouer sama groupe lolo ñu relation bi astiam boole ñu ma dem fekki ko mu doon ku baax kërëm la nekk juroom ben atangi ni say ma demé kërëm lay fanam kërëm lay yew kërëm lay défé lu nekk machallah té lolo ñu ko nangu bari wul waye nak bëgg ma oyof doon yaay fall ba paré nak bëgg ñepp doko dégg ci wax kenn doko dégg ci ay détails liko lolo liko waral moy doon yaay fall barki Serigne Sallou kërëm amu fa xajek sen dama fay and ak kune dama fay dem kune dama fay yobbu kune mais lolu nak bëgg ma tax sax mu nangu ko barki Serigne Sallou mak domam yi la boole yemalé dom ñu jur barki Serigne na mamé titi mom dama koy ñaanal yalla may ko guddu fan ak wër yok ko ndax man dama nan su deug la feñ na télé mais buma ñu bari xamé ci yalla mom la ko jaarale xam nga tamit amna ño xamantene bi buñ ma xamé tamit ci mom la ko suñu borom jaarale muy titi kon koku amu fayam suma duggé avion tamit ki ci mom la jaar ok c'est aussi mom xamé bi dañ ko gëjë gis ci scène musicale wa no corona bi kay ñu ko lañ gëjë gis nak comme yalla ma gis mais ñeen ñaangi def ay tube sax di génné ay clip et tout ça mais mom dañ ko gëjë gis wa no mom bu togué da xamane mi ngi liggé ah ba du muy wajjal du doy war mom yëlé bu togué japp ñamuro xamane mi ngi wajjal lo xamanteni kenn ko ni mom nak ma sha Allah kenn mom sama yaa jojo bu né der ñi xamné ki néna def waaw amna mbarxam bokk sama yaa ju dundal ba semi di bawan balé bu corona bi jeex wala nit ñi baye di ngeen xamné di ngeen ñu ngi doon waaj ay événement ñu waron jouer grand théâtre ben festival bu famone waaw avant corona bi ni mais wa par affaire bi mo ki at paré amna ay machallah mom dal muy no ah comme dal muy wajjal bu doy war dal kon nañ xaar lolu dañ ko xaar inshallah té aussi ñu doon gis nga doon andal ben artiste muy Galas ki jéki gisatuñ ko ba du amul ben problème rek et que dafa bëgg lancer carrière musicale waaw xam nga Galas ak man yépp ben lañ man may Galas moy manam Galas moy mo diagne na Galas biñuy andé machallah tay bobu tay ken xamuko waye bëggum nit ñi xam ko tax muy and ak man té keneen ku ñew ci man tamit bëgg nit ñi xam la wala nga jàng ci man dara mo tax nga ñew ci man yalla def na amul ñu ngi and ba tay waye nak suñu borom mi nga xam moy borom jàam ñi mo dogal machallah and nak man ba nit ñi commencé diko bëgg ci sama yoon moy mom tamit yoonam moy mu jaar yoonam yalla defal ko ubbil ko wor sekk man lool la bëgg té machallah ñu ngi déggënté ñu ngi gisanté ñu ngi déggënté jot mo amul ndax mu ngi ci ay liggéey ma tamit ma ci ay liggéey mais téwul tay programme amul té bu amul programme té amul programme dañuy dem lanté ñu dikal lanté mais nak li suñu borom doon wax naan li suñu borom day wax né ku dul topé kër du la top man mi dama topé woon man dama topé ndax bimay jangar bimay ki ar bima ko nampé ba dem ko rek tamit jangar fenen dem na Gambie def na fa Gambie ñu na fa daj Dakar nonu mais nak bi ma jugge fofu dama don topé way bima ñëwé tay nit ñi top nañ way légui nak Galas momu tamit topon ma dama bëgg tamit ki ñeneen diko top ah machallah tay keneen bu ñëwaaté ci man tamit keneen koku tamit dama bëgg keneen diko top ndax bëgn nañu xamanteni néw nañ ci man tay ñu ci seen yoon dama leen ñaan guddu fan ak wër gi yaram yalla defal leen ñu kaw seen yoon mais amul ben problème amul ben wax amul ben xaar ma yalla koku moy man may mom day ba paré day sama xarit ba paré déggal ma barki Serigne Sallou moma mak Galas moma mak barki Serigne am waye dama ko doon wax nan ko defal ma li mu defal mako waye xam nga tax mako doon def parce que xam na mom jagn momu jitu ci art bi te mom bu waye da wara way su woy da wara ndax ay ñom ay kewi la gis nañ ngay andal xele bu toy war xele bi nga xam ne di machallah ko kan ba ko de ben boy bu ñuy wax manu boy la manu boy rek mo du jaay d'accord rek mo du jaay dara ah non bokku ndey baye mais sama rak la sama rak la ndax
Wow.
Kurantay mbok internet ya di tv wa senegal wa aduna li lañ lay andi lon tay te j'espère que ñu bari contane nañ ci man ndax té ambiance bi ci gis tay djegina doyo lol surtout ki modou révéler ñu tay muy manou boy lim fi def tak na trop donc ñu kay souhaiter bonne continuation ak carrière bu nice donc mbok internet li lañ lay andi lon ci seen émission kawla spectacle di lañ jox dig dajé benen yon ci yenen spectacle ak yenen nana jangeen jeuf.